alhamdulillahi ki may xamal bu wér te di ma may xeewal ci barkeb ki mu xëy jëfal dooni xeewalam أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mboolem mbokk auditeurs yi ak mbokk auditrices yi nga xam ne yéen a ñuy teewlu waxtu wi tembe ci heure bii nga xamante ne ni ñaari nee naa saa yu ngeen déggee suñu kàddu xam ni ànd na ndog borom njariñ dalal nañ borom xam-xam dalal nañ ku dëxëñoo ay mbir yoo xamante ne nii ma nga aju ci ilmul asrar kon nag tey ñu dalal koo xamante ni nii nee naa fi mu bokk rek ab cër la rawatina mu am lu mu donn rawatina mu tarbiyuwaat waaye nag li naan tungu ne du teew ñuy nataal tey ñi ngi dalal Serigne Mbacke Mbaye Kamal di sët Cheikh Sadie Mbaye waaye nag danañ bàyyi moom mu nuyoo képp ku yor xam-xam bu wér waajal ñu fexe ba nga wax ndax law sakata ahlul xaqi la zanna ahlul baatili annahum ala xaq ndax ñi yor xam-xam bu wér yor lu wér yor sirru bu wér toogaale ko ndax nanguwuñoo génn ci télé rajo bañ ñu yemale leen ak ñëpp su boobaa ñi xamul tey wax danañu sonal nit ñi dana lor askan wi ndax danañ wax wax ju dëggu nga yaakaar ni kii xam na fekk xamul dara kon nag sëñ Mbacke dama lay bàyyi nga nuyoo mboolem auditeurs yi ñuy déglu ak ñi nga xam ni ay auditrices lañ moo ñu nekk ci biir réew mi ak ñi ñuy dégloo bitim réew ñëpp sëñ Mbacke ma bàyyi nga nuyoo ñëpp nag a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim barke borom Touba barke maam Cheikh Sadie Mbaye barke maam Cheikh Samba Diarra Mbaye maa ngi nuyu doomu aadama yi góor jigéen mag ak ndaw di ko tàmbalee ci réew bu ñuy wax Sénégal dem ba bitim réew di leen wax rek ne man la Mbacke Mbaye di doom ci Serigne Kamal Mbaye mu Mouhamadou Lamine Mbaye maam Cheikh Sadie Mbaye di sët ci Cheikh Samba Diarra Mbaye mu nekk loo xam ne nag lu ma war a baaxee doomu aadama yi ndax damay wax chaque jour ne liggéey boo gis ci kaw suuf liggéey ci doomu aadama moo gën a kawe fa yàlla ndax boo jëlee exemple gën di mindeef tey lépp lu am cër mu am ci yàlla mu ko suñu borom mu ko jaara ci mu jëflante ak doomu aadama ba ci Serigne Touba mi yaakaar tey suñu borom mu li cër gi mu am tey mu ngi ko boole doomu aadama muy tubaab bi ba tey cër gi mu am ci suñu borom am ko kon ba ma gëstu ba xam ne liggéey boo mënti liggéey ci nit moo ëpp doole fa yàlla man kat li nga xam ne sama borom baaxee na ma ko ma doon ak samay maam naa ko génne nit ñi jëriñ ci waaw jërëjëf Serigne Mbacke Mbaye Kamal moom di sët ci Cheikh Sadie Mbaye di sët ci Cheikh Samba Diarra Mbaye nee naa leen fi mu bokk ab cër la bu ko neexoon toog ci ruqam ay maamam fàggul nañ ko li nga xamante nii wallaay bu toogoon ci ruqam lam yittewoo yëpp aajo dana faju ci kàttanu suñu borom sëñ Mbacke dama bëgg ñu ñëw nag ci tur yàlla yi maam ñi ko xamul dañ naan lasraar lasraar mooy lan waaw lasraar dafa nekk lu xam ne lu nëbbu la tey secret bañ ne ko dañuy wax secret nag nekk lu ñu wëññi secret moom jeexal na wax mu nekk lu xam ne nag lu làqu la lu naqaree xam la waaye nag suñu borom mooy xool ku ko neex mu jagleel ko li may wax chaque jour ak lasraar dafa ànd ak li ñuy wax turu yàlla képp ko xam ne day yëngu ci ñaan dafa war a làmboo turu yàlla di ko liggéey ndax li may wax chaque jour rek képp kuy ñaan li nga xam ne moom mooy jagal sab ñaan mooy nga wéet di liggéey turu yàlla ndax diggante lasraar kii liggéey di ñaan ak ki nga xam ne day yëngu ci turu yàlla loolu mooy tax ijaab bi tab bi ci biir ndax dama ko tuddee ne dafa mel ne diggante doom ak yaay kon lasraar daal su ma déggee mooy ki nga xam ne day def ay ibaadaat yoo xam ne day tawxiidul ilaahiya lay doon wéetal boromam dëgg la dem ba am ci ak ubbeeku dëgg la nga xam ni kasfu nañ ko mu am wuññil nañ ko secret yu bari dëgg la dëgg la ndaxte ci ñaan dafa mel ne moom mooy ndey ji moom mooy ndey ji waaye maam ki nga xam ne day liggéey turu yàlla ci loolu lañ koy mën a nampatere li nga xam ne nii ngir iyaab bi mën a tabbi ci biir ndax képp kuy ñaan da nga war a torox si diggante sa borom sell li ngay lekk lew li ngay sol lew ndax dangaa tàllal sa loxo sa borom ngir ñaanal ko sa mbokkum jaam aajo faju te sart yi nga xam ne danga kaa tëral danga kaa war a làmboo muy ragal yàlla mu ëmb lépp boo ragalee yàlla rek
suñu borom dina dogal képp koo ñaanal suñu borom tàbb ci def ci ijab dëgg la waaye sart yooyu néew na ci jamono jii de waaw néew na loolu ndax mën a ci bari na de dëgg la sëñ Mbàkke loolu moom dana xam naa mbokk yi nee naa leen xam-xam dana ball tey dëgg la waaw ndax fi mu daanelee moo am solo ndax ragal yàlla moom fattaqullah wa yuallimukumullah ragal leen yàlla sama borom di leen yenke wala boppam xam-xam boo xam ni moo la koy xamal kon nag ci ragal yàlla lu ne da ciy tukkee dëgg la lasaar lan lañ ci mën a def ak dindi waaw bëri na lool bëri na lool ak lan la mën a yàq bëri na lool lasaraar ay secret la day ñoddi di jañ ñoddi gi mooy day ñoddi lépp lu baax di jañ lépp lu lor képp ko xam ne day sàkk lu baax rek mu ngi ci lasaraar képp ko xam ne day mustu ci lu bon mu ngi ci lasaraar kon lasaraar dafa nekk lu xam ne dafa ëmb lépp ndax mooy alxuraanu karim ndax alxuraan nekk na lu xam ne dafa mën a yor àdduna mën a yor àllaaxira njëriñam weesu na foofu kon tey jii looy wax ñu naan ay maam dem ci kuy ñaan ci alxuraan dafa yeex waaye bu jàppee du gaaw a bàyyi nangam ñooñ dañoo xamul wala dañoo dem ci ku ko mënul wala jooni bi moo gën a gaaw xam-xam bu ñuul beeg yooyu te alxuraan yàlla moom bu ko leneen gën a gaaw ñun julli ñu fuñ jëm dëgg la maanaam alxuraanu karim waxi yàlla la te wax kenn mënu ko tàggale ko jëmm kon ni ñu ciy dégg rek naa alxuraan jëmm suñu borom subhanahu wa taala ki nga xam ne du koy liggéey faaw mu sell boo xam ne nii bu ko liggéeyee ijaab bi mën a tabbi ci moom ci lu gaaw ndax am na ñoo xam ne sa ñàkk sell sax bu ñu jàng alxuraan di leen móol kon te ñàkk sell moo tax waaye am na xam ne bu ñuy jàng alxuraan ci boppam day bëgg ci ñoom lañ cee war a am ñu am ko ci ndax mbirum ñaan faaw nga sell bu wéré liñ ci bëgg nga mën ko cee am waaye boo sellul doo ko mën a am ndax alxuraan lépp ci képp ko xam ne nag da nga ñëw ci ñun bindal la alxuraan karim nga sangoo sa aajo fajuwul da nga xam ne ci yow la waaye du ci alxuraan karim ndax alxuraan dafa mat alkaamil dafa mat sëkk kon képp ko xam ne nii sangat nan la lañ ca bëgg seen tumoo gisoo ko ca na nga xam ne ci yow la na nga seetaat sa bopp ñàkk sell nit ki bu ñëwee balaa nga ko sang yow est-ce que doo ko xool ba xam ne kii yàlla nañu sang ko am déet waaw ni nga xam ne noonu laay liggéey ci saayir bu fekkee da nga tawat dem hôpital médecin bi dalay consulter xool sa yaram ban jàngoro moo la dal boo xamee ban jàngoro moo la dal tamit dina xam ban garab da lay bindal boo xam ne boo ko naanee da nga wér ak ban régime la lay régime lay toppatoo kon tey jii ki yittewoo ku ko ñaanu ci alxuraan war na mën a topp ay ndigal ak tere yi traitement ndigal yi ak tere yi da ngaa topp bu war sëkk loolu nag mooy saayiru ñaan baatin bi nag mooy seet bi ma lay seetal loolu mbirum baatin la ndax loolu mbirum baatin la soo ñëwee ñu waxtaan ma xoolal la li nga aajowoo nekk sa yaram lépp dinaa la nangam bii moo sa feebar lii moo la dal lii moo sa gàllankoor soo defee lii da nga wér ñii boo ko sa aajo dina faju lii boo ko defee di nga muusu nangam maanaam loo gis rek dafa am yoon ñu teg ko ci yoon mais balaa ma laa ñaana moom faa ma xool say mbir ba pare ma doog laa ñaana incha allah seet boobu sax danaa ci dikk ndax laaj la bu ma la bëgg a laaj ndax ki ma topp pour ma invité la xaw ma foo jaar ak moom waaye li nga ko woon moom doy na waar sonal ma ci dimbali man invité ma sama sëriñ bi li nga ko woon moom xam naa suñ paree dig ma ci kiiwal suñ Mbàkke lasaraar ndax dañ ci yàq nit ak di ci gàllankoor nit ak di ci defal nit ki loo xamante ni xeexukaay la ak di ci lan lañ ci mën a def nit loo xam ni da koy lor ak kuñ ko def yan xeetu liggéey la ñuy liggéey daal mu leer ñu kii sëriñ bu ponkal moo ko liggéey te ci lasaar la ko liggéey dëgg la waaw loolu am na ndax li na wax sànq rek damay wax chaque jour ne lasaraar ki nga xam ne day ñaan tànk nday jorom bi dakaa dëgg àjjana tànk càmmoñ ñu dëgg ko safara bu fekkee na nag li muy liggéey da cee kenn suñu borom subhanahu wa taala seet ci diggantam ak boromam lu baax rek lay def sëriñ bi ñaan tànku ndeyjoor bi ma nga ci àjjana so càmmoñ ba ma nga teg safara bu fekkee nag ni muy jëflante ak doomu aadama yi mu ngi ciy seet borom subhanahu wa taala mën na ci am sax ngërëmal yàlla ba tabb ci àjjana di wax lu mu mën di def lu mu mën di def lu jub ba yàq kenn mais yan xeetu liggéey la ñuy liggéey ndax jamono ji gis nañ sixru jabar lu ci ëpp ñi ngi koy def ci ay fas di tudd nit ki di fas wa min sharri nafasaati ñii nga xam ne dañuy dem di ko def xam-xam bu ñuul di daaj ak yooyu ñenn ñi di liggéey ci alxuraan xeetu sixru yi am te iñaanante bi bëri na soxorante bi bëri na xëccoo daraja bi xëccoo am bi kenn ku ne bëggoo sa moroom raw la yàqante bi bëri noonu tey ji xeetu liggéey yu bon yi am yan la waaw lu dee waral nag mooy ñàkk doylu ndax bu doomu aadama doyloo
lépp lu sa morom am da nga ko yéene ngir jëm yàlla waaye nag ñàkk doylu mooy sabab lu bëree bëri liggéeyante yi ak yàqante yi bëri na lool te leneen warul ko lu lan ñàkk doylu ndax boo doyloo rek lépp sa mbokk am wala sa mbokkum jullit sa mbokkum taalibe da ko yéene ngir jëm yàlla liggéey nag bu mu mënti doon moo xam féticheur ak moo xam saltige ak liggéey bu mu mënti doon bu liggéey doomu aadama bu yàlla dogalee ñu gisante maag yow dinaa doj liggéey ba ci kàttanu yàlla ci loo koy tojee alxuraanu karim mais lu tax ndaxte te ñu ni dañ ko liggéey ci xam-xam bu ñuul nga ne alxuraan nga koy tojee alxuraanu karim dafa féete lépp kaw ñooñu ñi nga xam ne dañoo xam-xam bu ñu bay liggéeyaate jéeg yàlla lañ am seytaan lañ àndal te ku nekk xam ne ne alxuraan dafa féete lépp kaw kon fu ma déggee daal tilim fu mu nekk ndox mu set mooy raxas foofa jërëjëf te man alxuraan karim laa koy raxase sobe daal mënta raxas sobe alxuraan karim daal laa koy raxase du sell lu xam ne nii ki ñu liggéey dàq ko place am xabtal ko mu def fa ay maam connerie bañ jële ko fa ak ki nga jekki-jekki mel ni ñu wëlbati xel mi nanguutu la liggéey nanguutu la jekki-jekki di mer te kenn du ko def dara xeetu liggéey yooyu kuñ ko liggéey nga dem fu nekk ñu naan la dañ laa def yow lee la fekk yow liggéey la mais que la liggéey xëy na xamoo ko sax ndax bu ñëwee yow di nga ko mën a xool ba xam ni liggéey bi lii la nga tojal ko liggéey bi waaw loolu dinaa sawar lool maanaam ku ñëw ba ma seetal la dinaa xam lan moo sa jàngoro dinaa xam jàngoro yo fan la nekk sa yaram dinaa ci ma teg sama loxo ne bërëb bii la nekk sa yaram bu boobaa ni ñuy sempee dëj bu jam nit ki nit noonu laa koy sempee ci lu gaaw a gaaw dama ne liggéey bu muntu doon laa la wax bu ñëwee ci kàttanu suñu borom insha allahu rabbi moo tax liggéey boobu liggéey bu muntu doon mais ki nga xam ne dem na wër ay sëriñ ba dajal ba gëmatul sax kuy wax ni damay faj wala damay dindi ñooñu tey jii looy teg ci seen loxo pour ñu gën a am yaqin ni sëñ Mbàkke mii kat wax dëgg yàlla fi mu bokk rek daraja la ab cër la rawatina xam-xam bi ko yàlla may dëgg la ndax li nekk ci moom dama kaa doon samay maam ñi gëmatul sëriñ lu waral loolu mooy ñu baax ñi ak ñu bon ñooy ànd waaye nag ñu bon ñooy yàq ñu baax ñi ndax ki nga xam ne dafa nekk ci ak ruqam di woote ab ñaankat te dëgguwul ci moom mooy nax nit ñi ndax bu fekkee ne li ma wax sànq rek bu fekkee ne seetlu war ragaloo yàlla ndax ñaan moom da ci jiitu ma ragal yàlla boo ragaloo yàlla rek da ngay toj réew mi di jaxase nit ñi di yàq nit ñi di dofloo nit ñi di détourner nit ñi def lu la neex ndax ragaloo yàlla mais ki nga xam ne nag moom dafa ragal yàlla bu ñëwee kooku dina mën a jëflante ak moom loo xam ne nii aajam dina mën a faju liggéey bu muntu doon bu ñëwee incha allah kàttu suñu borom dinañ ko toj ndax ñun daanaka ñooñu tax a jóg sëriñ si nga xam ne nii dañuy yàqaate maanaam sëriñ nga xam ne sëriñ yu bon yi nga xam ne dañuy wootub sëriñ te ragaluñ yàlla ñooñu tax a jóg sa képp ko xam ne dañ laa liggéey ci kaw suuf boo ñëwee sëriñ Mbàkke Mbay Kamal Mbay incha allahu rabbi on naa toj liggéey ba ci kàttanu yàlla mais ku ñu liggéey lu mu bëgg koo defal kaaraan goo xam ni ku ko liggéey waxuma la sax moom ka dem di yóbbu turam ci sëriñ waaye sëriñ ba koy liggéey rek dana mel ni ku joggi ci xal àdduna moom ñaar ci nekk mucc ak mos soo muccee rek da nga mos kon nag luy muccal mucc ga mooy lan boo gisee ñu ñabar Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu jàpp ko yàlla suñu borom day tegtale day jàngale day junju ngir lan doomu aadama yi ñi am xel ñu xelu ci xam ne ne nit ñi suñu borom dina tàkk doomu aadama ba noppi ci ak mate dem ak doy dem muy jël xeet liggéey bon di ko teg doomu aadama moo suñu borom jàngal ñu foofu si la wàcce falax ak naas malaaka bi tàng benn malaaka bi nekk ci tànk bi jàngi falaxi kenn tànk ci teg ci tànk bu bopp bi jàng naas yi lugu liggéey bi nga xam ne kon fas say toj jërëjëf xam nga njaboot lu am la lu wér kon nit ki nag da nga war a fegu sëñ Mbàkke sama téléphone baa ngi toj auditeurs yi déglu ñi ngi envoyé message boo xamante nii di xaar ma jox leen numéro bi daal ndax fi mu toll nii su ko defee ñu mën a eggali mbokk yi jël leen Serigne Mbàkke Mbay Kamal la ñu dalal tey ci émission bi fii ci studio bi ñu koy sant bu baax numéro téléphone am di 77 258 56 75 77 258 56 75 mbaa ngeen woo ko ci 70 784 13 86 70 784 13 86 boo ñëwee ba Pikine ci route de Niayes bi ñëwal ba ci sa arrêt saf bar bi pharmacie Fatou Badji boo fa taxawee rek boo wootee incha allahu rabbi ñu jël si la nga gisante ak moom ndax yitte ji rek mooy
dimbali jaam yàlla yi ci lim leen ëppalee te suñu borom rek a ko jagleel moom du coobareem mu ëppalee ko kenn yàllaa ko jagleel kon nag mu bëgg cee delloowaat jaam yàlla yi jaamu ci yàlla ma bàyyi nga wéy ci fi nga toll ci dëgg la waaw dëgg la xam nga maanaam kaaraange mooy lépp mu ci mos moo ci nekk ci àdduna am na xeetu kaaraange yu wér yi fi nekk yu xam ne nii bu la ko xasee defal li ngay jëlee sa balu teng sànni ko suñu miir mu dellu képp ku la liggéey ak sëriñ ba ak ku munti doon liggéey ba day këpp ci moom te yow kenn dootu la mën a ci kaw suuf kenn dootu la mën a yàq ci kaw suuf mais sëñ Mbacke ñi nga xam ne tey dañoo am tur di liggéey ci barab yoo xam ne ay service lañ seen tur la ñuy yóbbu ci barab yu ne sëriñ boo dem jiw de moo damaa bëgg a liggéey sàngam lijjantil ma kuy jël damaa am dossier tribunal ku yore dossier bi dañ maa convoqué commissariat wala gendarmerie wala nangam ku yore dossier bi mais ñooñu ay doomi jàmbur lañ yu ñu war a aar ñoo xam ne tamit seeni waajur ak ñoom ci seen bopp donte bàyyiwuñ seen bopp mais lépp lu leen di yokk kaaraange ak di leen muccal ndax ñoom ñoo ñuy aar daa yella dëgg la kon tey ñooñu ñi nekk ci place yu mel noonu fan la leen mën a dugal foo xam ne ku leen laal dana mel ni saa yi lu wér cëng la li nga wax mu ngi fi ndax ni doomu aadama bu fekkee da ngay jëriñ sa mbokkum jaam war ngaa fekk bu baax a baax a baax ñooñ ci liggéey ci bërëb yooyu képp ku yàlla dogal ban gisante ban jëflante doomu aadama lott na ngir yàqale ci kaw suuf déet waay ndax mbirum baatin du bët di nekkul lu bët di gis baatin nekkul lu bët di gis te li sëñ Abdoulaye Mbacke waxoon rek naataanga boo gis bekkar moo ci topp dëgg la day ñaan xéewal waaw li may defal nag day ànd ak yow ala yow mi diini bu tàq ak yow bu ma xasee liggéey li ma lay liggéeyal ba defal li may defal ba noppi doomu aadama la lott na ngir yàqal ci kaw suuf xanaa yàlla suñu borom di jóge ci yàlla mais doomu aadama nopp na ci mais sëñ Mbacke ki ma boole yow pour ma invité la xaw ma loo ko defal waaye ma am na lu ma wax ma bëgg xam nag fii ci rajo bi en direct ndax wér na wala wérul ndax da ngay ñaanal nit ngeen jëflante mu dem ñibbi nga toog sa kër nekkaat ci moom yore sa kurus di ko defal ay mbir te du ko yëg wér na wala wérul lu wér cëng la lu wér cëng la tax loolu waaw xam nga nag kurus moom dañ kaa donn dañ ko doonnee ci suñu maam Cheikh Sadio Mbaye wet yëpp nañu mëne xam nga ki nga xam ne dafa am yaakaar ci yow ñëw di la ñaanloo maanaam xool sax xaalis bi waaye it gi am romb ñëpp ba ñëw ci yow war ngaa was ci moom àq jox ko dëdd ci li nga koy ñaanal la ma ko jox doon na sëkk waaye lépp lu baax du doy saa su nekk rek sama kéem kattan dinaa ko def ba sa yitte bi nga ñëw mu saafaro ci saayir ak baatin nag loolu nag mooy waral bu ma la ñaan lii ba noppi wala moo xam ne gisantewuñ ma jël sama kurus di liggéey li may liggéey ngir lan sa mbir jag xam ne ni lépp loo duggati mu yomb xeetu kaaraan yi ngay def lan la ban xeetu kaaraange la sëñ Mbacke man damaa bëgg fi mu toll nii moom day leer te comme am naa saa su am la ci studio bi tey gars yi ñu ngi naan ma ubbil téléphone bi en direct waaye dimbali leen ma rek beneen yoon danañ ubbi téléphone bi ndax fi mu toll nii moom damaa bëgg profité ci waxtu bi dëgg la xam nga maanaam kaaraange am nga xam ne mbir secret la comme dañoo nekk ci kii mbirum secret la waaye yi nga xam ne ku suñu borom dimbale ba nga ñëw fi lay defalee kaaraanga ak lu mu munti doon loolu Alxuraan karim la waaye nag am na garabu olof yi muy àndal yoo xam ne moom lay composé ak loolu muy liggéey incha allah rek bu la ko defaree moom ci kàttanu yàlla boo tëddee na nga nalaw dégg naa ne nga da ngaa soxla ñi nga xam ne dañoo découragé ñoom ci sëriñ dëgg la ndax dootuñu takk gàllaaj dootuñu sangu dëgg la parce que sangu nañ bay bëgg a takk nañ bay bëgg a dee dëgg la gën a sonn waaw man ñooñu laa soxla sax ndax ñu bon ñoo yàq ñu baax ñi dëgg la képp ko xam ne danga am sikk sàkka ci li ñu wax na nga ñëw ba fu ñu dëkk ñu jëflante ba nga teg sa bët man lépp lu may liggéey jooni la lépp lu may liggéey ak sama ki nga xam ne sama client la ku mu doon loolu jooni laay mooy dox sama diggante ak moom te alxuraan lay doon dëgg la kon mbokk yi mi ngi noonu ma fàttali leen numéro téléphone bi ndax fi mu toll nii moom sama téléphone baa ngi doy waar lool gars yi ñi ngi naan man numéro bi ubbil téléphone bi waaye nañ ma dimbali rek tey moom ñëw ma pour ubbi téléphone jël leen 77 la 258 56 75 77 258 56 75 wala 70 784 13 86 70 784 13 86 muy Serigne Mbacke Mbaye Kamal nekk ci Pikine boo ñëwee ba arrêt Saf Bar pharmacie Fatou Badji taxawal ci pharmacie bi rek nga woote ñu jël ci la ci kàttanu suñu borom. Serigne Mbacke liggéey li muy def daanaka cat da koy def te al aynu wal lisaanu xaqul bët bu aay dafa am làmmiñ bu aay am te ñu ni cat dina topp nit ba ci biir bàmmeel. dëgg la kon nuñ ciy muccee. waaw loolu dinaa ci sawar lool ndax gën di mbindeef dafa am hadis bu mu ci waxoon ndax
dañ ko dafa leen wax ne leen am na ñaar yoo xam ne dañ la war a tëj ci bërëb di leen jox lekk ak naan ñu ne ko gën di mbir ñoo ñan la mu ne mooy ñi nga xam ne seen bët tooke la sa làmmiñ tooke la lu ñu wax mu yàqu lu ñu xool mu yàqu ñooñu nag dañoo tas ci àdduna bi kenn mënul ne ñii la te dañoo nekk ci àdduna bi di jëflante ñëpp di duggalante ñëpp cat nag mu nekk loo xam ne lu doy waar ndax cat dina faral def lépp loo yaakaar doo ci jot sa yaakaar tas lépp loo dugg du sotti lépp loo yegg du yegg loo yegg du yeggali maanaam loo tàmbali du yegg lépp loo tàmbali rek du yegg loo dugg du sotti loo yaakaar mu tas lépp lu la dig ba nga yaakaar dañ ci jot doo ci jot cat moom lim lamboo bëri na lool bëri na ñaare nit ku am alal lool féex cat yàqal ko comme nee nañ cat dina dab nit ci biir bàmmeelam ko lu du caaxaan te kilifa yi sang yi xam nañ luy cat ragal nañ ko lool saa su ne ciy fegu kon nag lu jar a moytu la fegu ci bu baax a baax garabam nag mu ngi fi saafaram mais cat man sëñ Mbacke da ngay dem ci nit tey ji ni muy mandarga yi muy def ci nit dañ naan li nga wax ni comme liggéey da koy def ku ñu liggéey mais tey jii nag kon est-ce que nit demul ci nit di ko ñaanloo fekk cata ko jàpp kooku di ko faj liggéey waaw xam nga nag li nga xam ne moo mën a joxe résultat bi dëgg dafa mel ne appareil bi nga xam ne mooy def bu fekkee dana jël direct nit appareil bi nga xam ne moom mooy def analyse bi xam ne lii kii groupe sanguin moom lii la loolu moom dëgg mooy mbir bi da nga xam kii ban groupe la bokk lan moo ko dal dëgg loolu nag mbirum baatin la mooy lan seet bi seet nag boo seet dañ ko xool si diggante sa borom dëgg la kii nga xam ne dama koy seetal nag bu ma ko seetalee lépp lu nekk ci moom insha allahu rabbi bu fekkee dañ ko liggéey dama lay wax ne dañ laa liggéey bu fekkee ca tala jàpp maa la ca tala jàpp mais bu dee cat la li nga koy jox bu ko mosee moom nu muy def ci moom mu xam ne kii waaw xam nga maanaam ñaare bu la cat jàppee boo yeewoo seeram day diis doo sawar te bu ñëwee yow boo ci ñaata fan nga koy kii de loolu ngay ci 7 jours juróom-ñaari ndax man lépp lu may liggéey traitement laa koy def lépp lu may liggéey traitement laa koy def sab'ata ayyamin chiffre 7 moom si laay dox képp ku mënta ñëw la ma lay jox la ngay jëfandikoo juróom-ñaari fan nga ko jëfandikoo xurufu sab'a la bu sooba yàlla mu tàggal yow ci kàttan yàlla ak lu mënta def ne sa yaram moo xam liggéey la moo xam cat la sëñ Mbacke lu nekk ci set suuf juróom-ñaar asamaan juróom-ñaar bëccëg juróom-ñaar àjjana juróom-ñaar sawara moom loolu ñuy bañ a tudd mbokk yi tey moom nee naa leen sama xol bi daa sedd loolu ndax xam-xam laay déglu fi mu toll nii 77 mooy numéro sëñ Mbacke Mbaye Kamal 258 56 75 77 258 56 75 wala 70 784 13 86 mi ngi ci Pikine nag route de Niayes boo ñëwee ba arrêt Saf Bar taxawal ci pharmacie Fatou Badji nga woote ñu jël si la ci kàttanu suñu borom suñ Mbàkke nit ki bu muccee ci wàllu liggéey mucc ci cat dama bëgg ñu dugg fii nag ndax am nañu ñu ma bind message ni en direct xam naa ni mooy jigéen yi nga xam ne dañuy xuloog seen jëkkër yi xuloog seen jabar yi kër gi mënta neex mel ni dañ leen di dëddale baay yi xuloog doom yi xuloog baay ba ñuy génn kër gi maanaam coowal famille am ak ñi bëgg juboo ku leen boole waaw loolu sawar naa ci lool ndaxte àdduna loo gis rek jàmm moo gën loolu secret mu ngi fi te lu gaaw a la te lépp maa ngi koy liggéey ci Alxuraan karim mbooleem sëy bu am coow wala xam ay famille am coow la may liggéey moom koy liggéey ci kàttan Yàlla suñu borom ñoom ñooy raw suukar ak ndox. am na message bu ñëw kii nee na man sama borom kër daf ma takkal wujju waaye fi mu toll nii heure bu ayee ci man heure bu ko neex lay ñëw. dëgg la waaw. loolu ciy pexe. waaw loolu garabam moom fi jigéen moom fexeel saa su nekk rek sa borom këram nekk sa borom kër nekk rek na xelam di nekk ci yow. mais est-ce que mi ngi fi. secret moom fi lu wér la nga xam ne nii moom jooni la. soo ko defalee nu muy mel. jooni la maanaam diggante li ci neex mooy complice lépp li sa borom kër di dugg mu wax la. lépp lu muy def nga déggoo ci. lépp li nga bëgg ma defal la ko mu la koy defal ndax loolu dara nekku ci. kon ko defal borom këram day mel ni moom xel mi moom kii rek a ci ne. dama ne loolu kay mën a mooy raw ndox ak suukar. boole naan. mu naan rek loolu naan rek boole tur kese. jigéen ñi sonn nañ de. mais loolu moom mu ngi fi. secret mu ngi fi te jooni la képp ku ci jëflante incha allah rabbi da nga toog wax alhamdulilah rabbil alamin. jigéen ñi amagul borom kër te bëgg.
loolu moom gaaw nañ ci lool. Mbacke loolu la jigéen loolu la soxna yi wër. waaw loolu gaaw nañ ci lool loolu yëpp traitement bi 7 jours la li ñuy bind bu ñu ko bindee incha allah alxuraan karim la dañuy am duñ koy boole li muy composé la garabu olof la da nga koy sangoo juróom-ñaari fan ci kàttanu yàlla incha allah rabbi da nga am borom kër. gàllankoor boobu lu koy faral def. waaw ñaare àndoo dina ko def. ñaare kat dina ko def. ñaare tamit nit dina liggéey nit ngir dëj ko am na ñoo xam ne day dëj jigéen ngir bañ mu sëy ngir mu am borom kër xam ñu koy def. am na xam ne entre famille lay doon. ñi nga xam ne fu ñu say tas xanaa kon. am na ñoo xam ne da lay yàqal maanaam ñu mu ci jëflante yoo xam ne bëri naa ci client lool yoo xam ne nii problème boobu la ñu am damay seet xam ne lii dañ leen dëj du mës a am borom kër tant que dañu liggéey boobu bëri na kenn mënu koy lim mais kooku nag bu ñëwee fi incha allah rabbi li ma koy def moo ko defee la incha allah fépp fu mu sëy ji dina toog te bu fekkee ne amul borom kër ci kàttan dina am borom kër ci lu gaaw ci kàttan su borom ndax jooni la. soxna si sëy ci kër. wujj wi jekku na ko wala yàlla dogalu mu war a am tout tànk wala amoon na tout tànk taxawaat. doom tëkku. moom la wala ci jëkkër jéeg yooyu. xamuñu. dëgg la maam ñi am gàllankoor boobu. te wër si nag ba dajal. nooy def ak ñoom. waaw jërëjëf bëgg naa lool ci question bi ndax daa bëri lool ci jamono ji ñi nga xam ne yàlla dafa dogal dañuy ëmb mu yàqu wala ñu am doom ba noppi taxaw. loolu secret bi moom fi ndax li nga xam ne moo koy def lu bëri rab la li nga faru rab ndax bu fekkee da nga ànd ak moom ba ngay ndaw kooku du neex a tàggoo fiiraa nga nag day dox si diggante ak moom ba tax na lépp loo ëmb rek mu yàq te day fiir kooku am nañ ci lu xam ne lu gaaw a xam ne bu la ko joxee boo ko jëfandikoo incha allah juróom-ñaari fan la am luy bind jox la nga takk ko la ngay takk na doo tàqali ko moom même boo jaxal su borom ko doo ko tàqali ko moom incha allah ci kàttanu yàlla lépp loo ëmbati dina toog ci kàttanu suñu borom ndax bëri na ñu ma ko jëflante ñoo xam ne nii wallaay azim ku dee sa bàmmeel la nga xam ne moom la sént ci man am nañ ko ci kàttanu yàlla ci incha allah rek kenn ju képp kuñ ci jëflanteel suñu borom dina la may leer ci kàttanu yàlla. sëñ Mbacke kii nee na ma moom yow lii da nga koo mën ba mel ni ku ci xaw sax loolu ñuy wax tout tànk yi naan dañuy fo waaye kéemaan la nga jéggal ñu ko am na ku ma ko yónnee waaye daa mel ni sa waa ji daanu na leer de fi mu toll nii moom xool ba sedd na message bi mi ngi may bind rek 77 mooy numéro sëñ Mbacke Mbaye Kamal 258 56 75 wala 70 784 13 86 784 13 86 mbaa ngeen woo ko ci orange bi di 77 258 56 75. mi ngi ci Pikine route de Niayes. waaw loo bëgg a eggale foofu. waaw maanaam ci wàllum taxaw bi képp ko xam ne nag dama ci jëflante ak yow balaa ma la cee wax dara dama lay wax ne ndax dem nga hôpital boo demee hôpital nga xool ndax nekkul fibrome wala yeneen feebaru jigéen yoo xam ne ni loolu day yàq ëmb. bu fekkee ne nag dem nga hôpital ba xool ñu wala kii da xam ne lii benn feebar amoo ko di fibrome du dara man boo ñëwee ci kàttan suñu borom dinaa xam fan laa jaaree yow ba nga am tout tànk. kon nit ki dina ñëw nga xam ne lii tawatu hôpital la nga ne ko lii hôpital la koy. lu wér cëng la bu ma la xoolee ma xam ne lii tawatu hôpital la dama naa la demal hôpital ñu xool sa yaram ba noppi bés boo gëstoo nag ba xam ne leer na les yi mi bopp demal nga sa bopp ba xam ne yow mii kat benn jàngoro biir amoo ko boo ñëwee ci man ci kàttanu suñu borom dinaa jëflante yoo xam ne nii ñaan ci yërmaande suñu borom subhanahu wa taala ndax yàlla mooy maye doom waaye jaam nag sañ naa tàllal loxoom ñaan ci mbokkum jaamu ajo faju foofu laa teg sama ñaan incha allah sa aajo dina faju te dina bal yooyu bal boo ci diir du may comme dina de marta dékk la kay comme rëbb buy diir rek déet waay rëbb bi nga xam ne da ngay diir boo diiree boo bàyyee moom mu dal ko man noonu lay liggéey jooni la jigéen ñi nga xam ne dañoo gis waaju leen di bëgg si mais ku waxaale ba war a takk diggante ba yàqu léegi nag kii moom nee na gis na ku baax mais bëgg na ko téel pour mu tax ko dëgg la waaw loolu ñaare day am day faral di am ndaxte ñaare nit dina ko liggéey def ko loolu dëj ko du am borom kër léegi tamit ànd moom dina ko def muy faru rab di ko fiire waaye yow tamit yooyu jooni nañ ci am képp ko xam ne da nga ànd ak sa waay di liw tag moom bëgg mu denc la ci kàttanu yàlla ngeen ànd jaamu yàlla kooku moom sawar nañ ci boo ñëwee incha allah dinaa la boole ba ngeen ànd ci kàttanu yàlla ci farti yàlla sunna Muhammad sallallahu alayhi wasallam. sëñ Mbacke waxtu waa ngi xëccu di dem ci jeex ndax fanweeri minute lañ am te bëgg naa dëxiñ ci lu bari lu ci xajut xam naa jot gi du la ko may waaye danaa la ñaan beneen jotaay boo xam ni niñ koy defee rek yaatal ci yeneen tomb bayre waaw kooku moom mu ngi fi te bayre dañoo gënante nag moom la gaa yi di wër waaw bayre da ngay dégg ñu naan la bayre bukki Sëñ Mbacke bayre la nit ñi di wër fi mu toll waaw xam nga tamit
nit ki lépp lay dugg. am na ku ñëw ni ma man dem naa fu ñu ma jox bayre buy ànd ak parfum ànd ak lii sangu naa xale bu ndaw sama bopp baa ngi bijaaw te fi ñu toll nii maa ngi su ma xëyee café sax dañ ma koy may. su Mbàkke bayre la nit ñi di wax. waaw xam nga maanaam nit ki lépp lay dugg te safoo nit ñi kenn du mën a xaj ak yow balay defal dara wala yu seq yow dara loolu nag mooy bayre bi nag moom bëri na lool képp ko xam ne da nga bëgg a falu nguur rek bëgg a siiw bëgg ñëpp gis la bëgg ñëpp dégg la foo dem ñu safoo la loolu moom buñ ci flante yow incha allahu rabbi dañ ci am mbégte lool te dañ ci gis sa bopp ci kàttanu yàlla coobare incha allahu rabbi maanaam bëgg far force am na secteur yu xam ne sax bari yoo xam ne képp ku jóg ngi dem ci kilifa loolu moo ko tax a jóg secteur boobu képp ku jóg ngi dem ci kilifa rek loolu dama la koy jox da ngay galandikoo sëlmoo ko kilifa boobu mënta dem dina sopp far force dina bëgg ngir jëm yàlla lépp loo doon wuti ci moom dina ko defal te mbooloo moo nekk boo waxee dañ koy déglu incha allahu rabbi secret mu ngi fi mais boobu la wax xam ñi liggéey ci wàllu wax ak maam yu ni demee ci Mbàkke waaw ndaxte nit ki bu fekkee da nga nekk ci bërëb bëgg nga poste ban la jox mi gën a monté ni ku nekk avancement lay ñaan yàlla loolu nag bu fekkee na nag ka nga xam ne mooy jële di seex ba safawu la du mën a sotti te nit ki bu fekkee ne amul cofet ci yow du mën a sotti la may defal nag bu xool sa xar-xaru kanam rek laa xar-xaru kanam boo ko defee sa xar-xaru kanam ma lay xool rek la may def sa xar-xaru kanam laa koy def bu la xoolee dina sopport force lépp li nga bëgg dina ko defal dëgg la looy tàggatoo waaw jërëjëf ñu ngi sant bu baax di la sant bu baax di bëgg ci yow Serigne Moussa di kontaan bu baax ci sàkku bi ngeen sàkku ma teew ci seen studio bi di rafetlu kàddu yi ndaxte nit ki bu fekkee ne sama borom daf la baaxee dara am secret boo xam ne da nga ko doon sa maam mu Cheikh Sadio mais Cheikh Samba Diarra ndaxte buñu fàtte ne Cheikh Sadio Mbaye Sëñ Tuubaa moo ko tuddee woon xutbul asrar waaw xutbul asrar tuddee Cheikh Samba Diarra Mbaye xutbul abyaat borom bayidi waaw kon nekk na la xam ne lii làmbatuuma ko sama deret la nekk kooku mooy Serigne Mbacke Mbaye Kamal ni mu leen ko waxee rek di sët ci Cheikh Sadio Mbaye sët ci Cheikh Samba Diarra Mbaye di borom xam-xam di kilifa toogoon ci lu xam am ku mu jëflanteel kooko tey topp ñu ngir ñu dalal ko jaar na ci wet gu nekk ñu dalal ko waaye wax dëgg yàlla bañ ñëwee sàkk ko moom ci moom it mu yombalal ñu ko lool ñu ko ciy sant bu baax a baax a baax kon mbokk mi ngi noonu yéen ñi am mbooleem xeeti gàllankoor yi ñu junj ngeen gis mandarga yi ci seen bopp ak ci seen i mbir ak ci seen yaram jógal jokkoo moom mu dimbali la ak li nga xam ne mi ngi wéyaale ak yow di sa aajo di sa yitte di sa soxla te jotuñu ko junj ci émission bi waaye soxal na la jokkool ak moom dem am na ciy taktal mu dimbali la ci kàttanu suñu borom 77 la 258 56 75 wala 70 784 13 86 boo ñëwee ba Pikine route de Niayes nga ñëw ba arrêt Safbar taxawal ci pharmacie Fatou Badji nga woote ci numéro bi ñu jël si la ci kàttanu suñu borom ñu ngi leen di tàggoo foofu tàggoo bu du tàqalikoo di leen digaat ñun ak Serigne Mbacke Mbaye Kamal ci beneen jotaay ci yeneeni tomb ci kàttanu suñu borom jërë ngeen jëf ci déglu bi fa moom laaj ka mu teqeelam la jëm moo tax li may wax moo ko moom masuma ko jaawale moom tuddu turam doy na ma koom te mooy seral sama yaram